dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog dañ koy dooree ak démb dialogue national bi nga xamante ni moom njiitu réew mi président de la république son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jiite ngir nag jàkkaarloo ak askanu Sénégal waaye daal pàcc yu bëree bëri yu nga xamante ni ñu nekk ci réew mi ñu nañ ci opposition bi société civile ak itam sax yeneen kuréel yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp ñu ngi ci biir réew mi ngir xàccandoo dóorandoo réew mën a jëm kanam loolu nag moo waral démb moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nag itam nag ñëwaat ci ay points yu am solo lu mel ni sax ku jéggi dem nag ba naan daal fii maa ngi nekk njiitu réew daal opposition bi dinañ ko respecté bu baax a baax nag dina itam nag def la nga xamante ni moom mooy liggéeyam comme itam nag liggéey opposition waaye loolu nag kenn ko tënk kàddu yooyu nag moom njiitu réew mi daal dina koy itam nag yëgal démb ci kanamu sénégalais yi foofee ne ci waxtaan bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ngir dialogue waaye tamit ba tey daal moom mi nga xamante ni nag moom njiitu réew mi daan itam nag wax ci la nga xamante ni daal moom mu jëm ci échéance électorale yi ak itam sax la nga xamante ni daal moom moo di tey jii la nar a itam nag andi Sénégal jàmm la nar a wàññi fitna bi la nar a wàññi xiiroo ngaañoo bi loolu lépp daal moom njiitu réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy wax lu ci mënti am daal nag moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lenn la sàkku mu di jàmm gën a am fii ci diwaanu Sénégal loolu daal moo war nag démb discours yu bëree bëri nga xamante ni daal jib na fa gis na ngi daal itam nag Sénégal ànd dooloo benn xaajkanoo dóorandoo waaye tamit daal ku ci nekk daal la nga xamante ni nag moom moo la war ci réew mi nga daal di koy def kàddu yooyu nag moom njiitu réew mi daal na ko yëkkati waaye itam sax ba tey nag moom njiitu réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem itam sax bay ñëwaat ci la nga xamante ni nag moom moo di parti politique yu bëree bëri yu nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ci diwaanu Sénégal moom daal li mu xam ne sax moom moo daal ca makkaanu jóor ngi dénk baale waa biir réew mi mu di daal ministère de l'intérieur nag ñoom liñ leen xamare moo daal Sénégal fii fukki parti politique ak ñeenti rek daal ñoo nekk en règle fii ci diwaanu Sénégal loolu nag daal pour moom nag moom njiitu réew mi li ma xam ne rek moo daal il faut que nag ñu ànd ak ay disposition yoo nga xam te ne daal tegi nag parti politique yooyu yëpp dafay nekk itam nag en règle ngir nag climat politique bi mën a neex loolu kenn itam nag ku nga xamante ne sax nag daal dina yëkkati kàddu ci mbir bi nag moom moo di njiital opposition bi di Amadou Ba moom nag itam sax daal dina wax daal ci la nga xam te ne nag moom moo jëm ci lii di itam dialogue national bi waaye tamit nag daal dinay àddu bu baax a baax ci la nga xam te ne nag moom moo di mbirum liberté publique mais daal li mu jàpp daal moo di nag ngir Sénégal neex il faut que ñu mën a nag libérer ña nga xamante ni ñoom ñoo di détenu yu jàppe détenu politique waaye tam sax mu am indépendance bu am sëkk nag ci bërëbu tasukaay xabaar yi maanaam média yi waaye tamit daal ab justice bu nga xamante ni daal dafa tëddee njaaxaanaay kàddu yooyee moom Amadou Ba daal dina ko joxe di démb ci kanamu njiitu réew mi waaye tamit daal li mu jàpp daal moo di nag ngir ñu wax démocratie daal il faut que ñu am daal benn nag liberté totale ci itam nag fa nga xamante ni daal moom la ñu tasee xibaar kàddu yooyu nag moom Amadou Ba daal dina ko joxe waaye tam sax neen daal ci itam nag li jëm ci système électoral bi yooyu yëpp daal dina ci wax fexe itam daal ba itam nag impliqué ña nga xamante ni daal ñoom ñoo am du temps directement ci li nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum liste électorale yi waaye tamit sax la jëm ci haute cour de justice yëpp daal moom Amadou Ba démb daal dina ko yëkkati keneen itam sax ko xam ne nag démb daal dina yëkkati ay kàddu moom moo di Anta Babacar Ngom moom itam daal yëkkati na fa discours bu am solo dem sax ba naan nag Sénégal buñ ko bëggee tabax daal il faut que ñu impliqué ci ñëpp maanaam société civile pouvoir opposition ak itam sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo secteur formel ak informel ndax ñooñu itam daal kenn mënul dem bàyyi leen ci ginnaaw ci itam nag réew mi mën a suqaliku moom daal Anta Babacar Ngom dem sax ba naan daal ñeenti at a ngi Sénégal ci fitna la nekkoon loolee dañ ko war a fàtte mu des ginnaaw ñu xool nag ab Sénégal lu bees moom daal dañ koy tabaxandoo xàccandoo dóorandoo mbokk yi dañuy itam daal di àddu ba tey ci itam nag mbiru politique wax ci itam nag démb ki nga xamante ni daal moom moo di Barthélémy Dias nag di nekkoon fi maire de Dakar moom nag itam sax démb ci bis bi nga xamante ni daal ñu ngi ci doon amoon dialogue national moom nag ci la choisir nag daal di itam nag lancé la nga xamante ni daal moom moo di ab kuréelu politique am moom daal ni mu ko woowee moom moo di Sénégal bu ñu bokk moom mi fi nekkoon maire Dakar daal jamono bi jël na la nga xamante ne nag moom moo di avenir am en mai nee na daal tey jii nag moom daal judduwaat na ci politique nee nag itam saal jamono bi nekk na nag la nga xamante ne nag moom moo di séparation directe ak ka nga xamante ne daal moom moo di njiital taxaw Sénégal nag fas yéene demal boppam moom nag li mu jàpp rek moom moo daal mouvement bi Sénégalais yëpp ñoo ko bopp daal itam nag neen daal leen det moo tax a jóg moo di fexe daal ba nag itam nag réew mi daal di itam nag tegu ci ay loxo yu baax mbokk yi dañuy daal di jubali fële nga
xamante ni moom moo di ca diwaanu Géejawaay wax itam daal ci benn découverte bu doy waar bu nga xamante ne nag ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo yëngatu ci réew mi di waa SONAGED daal di ay ñaari agent yoo xam ne daal foofu la ñuy liggéeyee daal di nag itam nag for ab liir bu nga xamante ne daal dafa daal di ñàkk ba kanam ñu daal di koy sànni daal ci ab benn sonu mbalit mu nekk nag fu nga xamante ni daal sorantewul dara ak lycée Thierno Souleymane Baal nekk foofu ne ci diwaanu Géejawaay ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo agent yi sax ci seen itam nag gis-gis bu njëkk daal li ñu fa ko dem moo di ab mala bu nga xamante ni dañ ko fa sànni noonu daal lañu séenee nag tànku xale bi di lang ci biir si woo am itam sax mbuus moom ne daal dafa am deret ak ay yére ci noonu daal lañ daal di woowee ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di takk der yi ñëw amal la nga xamante ni moom moo di lii di constat bi noonu nag itam sax lañ daal di nag itam nag jëlee néew xale bi ñu ko jël sax ñoo di waa sapeur pompier ngir nag yóbbu li nga xamante ni moo di néew bi foofee ne ci l'hôpital bu Dalal Jàmm ngir amal ab enquête ci li nga xamante ni daal moom moo di anam bi xale yi faatoo ak itam sax ñu mën a itam gisaat ka nga xamante ni moom moo di yaayam mbokk yi itam dañu daal di àddu nag ci beneen mbir nag wax itam daal ci mbir ko nga xamante ni daal moom moo di kii di wócc turu El Ndiaye moom daal di ab ressortissant Gambie sax daal nañ koy jàpp moom nag ñeneen sax daal nañ koy jàpp nag ci mbirum faux usage de faux gannaaw ba nga xamante ni daal lañ doon nax benn waaye bu nga xamante ni dafay yëngatu nag ci mbirum wecc xaalis nee nag moom mi daal daanaka rek li mu daal di yóbbu toll na ci juróom-ñeenti millions suñ koppar loole nag mi ngi amoon fa li nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Wakaam loolu nag daal nekk nag itam sax ab deal moom te daal mi nekk moom mi di El Ndiaye dafa bëggoon échanger daal lu toll ci $17,000 maanaam $10,000 ak juróom-ñaar ci itam nag xaalis dollar loolu daal ci xaalis CFA la ko bëggoon def noonu daal lañ joxante woon fa li nga xamante ne nag moom moo di ca diwaanu Wakaam waaye nag bi ñu joxante sax la nga xamante ne nag moom moo di seen rendez-vous daal noonu daal la ka nga xamante ne nag moom moo di waa ji daal di daw noonu daal la pent nag daal di itam nag tante bañ koy daal di itam nag gisaat moom mi nga xamante ni moo di waa ji jamono bi jàpp nañ ko ba sax daal di koy itam nag tega ci ay loxo yi yoon mbokk yi itam dañuy daal di àddu nag ci beneen mbir nag wax itam nag ci la nga xamante ni daal moo di jàpp gi ñu jàpp kii di Abbas Fall nag sax moom mi daal fanaan na démb ci àllarba gi jëm tey jii guddeem gu njëkk ci kaso daal nañ koy yóbbu fa li nga xamante ni nag moom moo di ci prison bu Ndakaaru Njaay neen daal lu ci mënti am nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di Abbas Fall daal jamono bi mën na ko ñoo xam cette fois ci exactement ana la lañ koy daal di itam nag toppee dëgg-dëgg waaye taxul nag beneen daal neen nag moom mi jamono bi daal nañ koy placé su mandat dépôt gannaaw sax biñ ko wóoloon fa li nga xamante ni daal moom moo di ke locaux yu division bu cybersécurité waaye itam sax nag noonu lañ koy yóbbee fa li nga xamante ni nag moom moo di ci kanam procureur ba itam sax neen daal moom mi li nga xamante ni nag moo di procureur daal na ci itam nag ibbi ab l'enquête ba sax tey ci alxamis bi lañ ko war a jugé fa li nga xamante ni moom moo di ke tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru Njaay lu ci mënti am daal ñu ngi xaar itam daal loolee ne ana ban dogal la ci yoon di daal di jël mbokk yi lañ ko tëjee rek ak mbirum soxna si nga xamante ni ñu ngi koy wëkki turu Marème Naar ñu xam ko loolu nag ci wetu mbër bi nga xamante ni nag moom moo di Prince moom soxna si nag jamono bii dañ ko daal di itam nag téye ci loxo yoon gannaaw daal ab mbirum daal jëlub moto bu nga xamante ni nag nee nañ moom mi ak ay xaritam yu jigéen ñoom ñoo àndoon jóge nag ci signature contrat boobu nag ñëw daal di nag yóbbu la nga xamante ni nag moom moo di moto ab moto boo xamante ni daal di nekk loolee ab takk der moo ko moom ba ko kay sax moom moo mujjoon porte plainte ba nag ni mbir mi daal di feeñee gannaaw nag bañ ko dégloo moom soxna si di Marème Naar daal nee nañ nag daal nañ koy placé su mandat dépôt di ko toppee mbirum association de malfaiteurs lu ci mënti am nag jamono bi daal ak ki nga xamante ne nag moom di atikat bi daal na ci ibbi ab information judiciaire mbokk yi moo noonu lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moo gën a fës ci bis bi nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour mbokk yi mu ngi noonu comme niñ ko defee bis bu nekk rek seen fait divers du jour tey daanaka juróomi fan a ngi ni ñu ngi ci doon wax xam na nag tey jii lañ koy ndar képp tey la ñuy boucler lépp incha allahu taala waaye nag ba laata boobu il faut ñu def fàttali ndax dañuy naan fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fàttali nag dafay jëriñ nit ñi ndax amaana bu ba léegi ku nekk daal mu ngi dugal dërëmam ak ñaar dërëmam waaye sax amaana am na kon den tey jikat mu ngi doon dégg ñuy wax waaye peut-être li ñu tegoon keroog da ko rëcc moo tax daal am na ay séquences yu ñu ci dagg pour au moins expliquer leen la nga xamante ni moom moo daloon chauffeur bii di Mame Mor Sarr ba tey jii nii ñu ko doon laajal koppar bi nga xamante ni mat na sëkk ndax daanaka fi may wax ak yéen nii instant bii nii juste rek ñu ngi ci 559,475 amaana sax leneen mën na cee dooleeku ndax gis nañ seen passe bu baax a baax. waaye daal jàpp nañ ko daal mbokk yi bis ni ki tey dañuy dakkal la nga xamante ni moom moo di collecte boobu
comme que nag itam nag moom li mu sàkkoon moo di ñu dimbali ko mu faju te nag sax yàlla ci mbaaxam moom yaakaar naa faj bi yàlla def ci tura ndax dal ci juróomi fan dajale nañu seen dërëm seen ñaar dërëm ñi itam jël lu bari def ci macha allah ku lim da ngay juum ba sax am ku ñu naan sëñ Abdou Salam Sall borom tegtal ak jàmm moom itam yëkkati woon participation def si waaye daal nema incha allahu taala bis buñ ko bindalee ordonnance dina ko jël en charge kon nag mbokk yi daal xam leen ni que lii tey jii liñ ci bëggoon am nañ ko ba sax am na leen luñ dogoon waaye daal xam nañ ni que daal boobu léegi ñun ñu ngi leen di sonal ci andi te ku ne xam ne daal jamono neexul wala jàppale ni que daal li ñu bëggoon am nañ ko te itam incha allahu taala dimanche dinañ ko yóbbul mu di 559 475 yoo xamante ni daal seen dërëm ak seen ñaar dërëm xam naa sax su ma tegee voix am ba pare dina ñëwaat encore ci compte rendu yëpp itam wax. maanaam Magal Touba 2021 ay 3 heures si guddi. atum 2021. waaw 2021 maanaam xam na Magal Touba 2021 bi samedi dimanche la woon. samedi si guddi laa def soog bi ay 3 heures Touba laa jóge ñëw ba Njaareem ba génne déviation ba benn 4x4 bu jógee Dakar doon dem Touba moo ma dugg oto bi daanu si kaw tali bi mu daanoo bon du për ñu ko 3 fois. du për ay tonneau maanaam. waaw di def ni ay kii waa si kaw tali bi. ba tourné waat ba gaare waat meloon comme lu nu gaare après nag gars yi fekk moo foofu sappoor yi ñoo ma doon génne sax ak gendarme yi foofu noonu ñoo ma génne ak gendarme man nag li ma gën a métti lépp bon man bi ma defee soog aw ma ku ma jàppale même oto bi sax assurance kenn topp ko te oto boobu sama tool laa jaayoon bon jënd oto bi yàqu tool bi seey bon faj mi ma doon fajoo sax li tax ma jaay oto bi damaa dem ba amatuma xaalis boo xam ne si fajati mën naa koo fajat te mënatuma dugg si doomu aadama pour ñu dimbali ma obligé jaay oto bi noonu mu defee soog ak papier yëpp ba léegi nii may waxee assurance dama ne woon su jàllee ba ma fajoo ba nga xam ne sama tànk tane na bu baax dinaa déem a dem ba si kii ba nu mu tuddati brigade bi nekk Njaareem parce que waa gendarme bi doon koskaate oto bi moom foofu la nekk même waa ji nga xam ne moom moo yoroon oto bi xam naa këram fi mu dëkk fii Tëngéej xam naa këram ndax moom waxoon na ma ne ma bis boo xamante ni si tane nga da nga ñëw ba sama kër danaa am nu ma defe waaye suur bi ma demee ba ma wóor ma ne tane naa ma dem ba foofu moom daf maa teg dil nangu maa jox sax turam mais nag yàlla du koo weer quoi te boobu moom laay waxal mu ne ma ki ngay waxal nekku fi man rakam laa te fekk ni moom laay waxal moom mais li ko weer mooy téléphone am. waa ji moom fu mu dëkk moom. waa ji Tëngéej gii la dëkk ñu ngi koy wax Lamine si kii Lamine Diop politicien. yor nga numéro am wala. numéro am amoon naa ko mais numéro bi dafa réer mais man këram moom mën naa leen faa yóbbu ba nii xam nga otom nag li tax man topp nu assurance boobu noonu li tax kiiwu na moom xam naa ne otom amul papier te am na nu mu defoon ak gendarme ba gendarme bi bàyyi ko mu dem. déet mais loolu la moo la ci wóor. lu ma si wóor. dina leen ma joxul sama kayitu constat ndax oto fu mu defee soog si yoon bu ñu constaté ba pare yow war nga jël papier yi donte yow da nga garder permis chauffeur bi garder assurance am. moom mu garder sa yaa ngi dégg moom mu garder ko après ñu xam ne oto yi kat dañoo def soog bon constaté nañ léegi plan constat bi bu génnee dañ la ko war a jox boo xam yow même dañ laa tooñ. wala tooñu na la yow da ngaa war a topp assurance ndax oto bi daf doon fay assurance carte grise yu jeexee da doon dem di fay kees carte grise am te oto bi moo ko jëndee woon 1,250,000 dégg nga ma oto bi yàqu na sama tànk damm na ñetti damm feer yi depuis 2021 waaye bëgg mu daj mënuma kaa difi xaw ku ma si jàppale sama kër sax des fois yaa ma gën a xam damay xëy sax bu ma mënul mooy loolu loolu lépp amu fa mu koy jooytoo fii donc laa ko mën a jooytoo te ñii xam naa sax yàlla mi nga xam ne dara tawu ko moo ma wane léegi ñii ndax boobu dama yor sama saret di wër ci tool yi di jaay xaal ma seen mbooloo mi ñu taxaw ma ne feere naa fa yegg da amaana bu ma fa demee saret bi mën naa jeex après si laa leen fekk ñun bi ma ñëwee fekk leen seen biir waxtaan déranger wu ma leen dama leen a bàyyi ba ñu pare lépp lu mu si man rek jàppale ba si rek te yàlla tax xam na man moom
bon néew doole ak ñàkk lu ma ku ma dimbali rek moo ma indi fii waaw ay wër na yàlla fekkoon ne lii sama sago la fu ma taxaw may la am sama poche rapidement faj ko dindi ko am sama jàmm dem liggéeyi. mais jaay sa tool ngir oto est-ce que loolu du woon risque tamit wala da nga bëggoon liggéey rek. booba damaa nekk si oto yi Njaga Njaay yi bon dawal si presque ay 15 ans di dawalal ay ñoom Mbaye Mbuub ay Ousmane Wade xam nga ay Mor Ndiaye yi Thiès yi ñii ñëpp dawal naa ba ay Mamour Sène ñoo ñëpp dawal naa seen oto mais jamono boobu si gars yi chauffeur yi ngay daw ba bëgg a dee weer dee zéro bépp chauffeur bu tardé oto yi ñoo la tardeel ak si lang ba nekk si ba màgget kër gu baax sax mënoo ko si am loo liggéey ñii yaa ma gën a xam ci kaw tali bi mu amul loo boo xëyoon juróomi junni bala ngaa wàcc dërëm du si des. am nga kër. am naa kër. am nga ay soxna. benn soxna laa am. ñaata doom nga am. ñett. mais tey jii depuis 2021 nga dem nan nga dundee ak loolu te yow dong yaa nekk sa kër. xanaa bañ a toog rek am jom ci rek ak fit wi waaw du sama man de waaw ndax bi ma demee ba am juróom benn weer ma tane mu wóoruma ne man mënumaa taxaw ñaar nit bu sama jaasi laa doon yor dem si àll bi su ma goree sayu matt bu yam ma dajale ba nga xam ne mat naa fees saret bi bon ma dem kër ga ma ne wax gone yi ñu takkal ma saret ma toog si kaw su ma ñëwee ànd ak benn gone neexal ko téeméer wala 1000 francs mu ajal ma matt yi yëpp ma ànd ak moom mu yéeg ma yor ñaari beek ay dox ñu newee ba dëkk ba ma ko jaayee 7000 wala 8000 su ma ñëwee ma jënd si 10 kilos ceeb 5 litres diwlin xam nga wala des fois ma jënd 4 kilos wala 5 kilos wala 3 kilos litres diwlin teg xam nga bu ma amee sama téeméer jox soxna su ma amee sama 1000 francs ma jox ko ba nii may waxee ne si loolu laay dund avant may nekk si saret bi tamit si tali bi laa doon taxaw comme chauffeur laa def naa accident mënatuma. an sa permis. sama permis mu ngi nii ma ne comme chauffeur laa bon. sa permis moo nekk nii. waaw sama permis ma ne comme chauffeur laa mënatuma dawal. te aw ma lu ma mën a liggéey naa ñëw taxaw si taxi rek bu ma ñëwee taxi bu ma yab fii Thiès bu ma yebee taxi ba mu fees bu départ jox ma 200 noonu laay jàppoo ak moom ba ngoon su ma yeggee kër ga def si sama dépasse su ma xëyee ci laa tali bi ñëwaat yenduwaat si arrêt bi ba ngoonaat ma dem ñibbi su ma demee nag ba yàlla dimbali ma liggéeyante ba am mbaam am saret si laa bàyyi sax ñëw di taxaw si tali bi di ñaan gaay ak yooyu si laay continuer noonu di nekk si loolu bu ma déggee xaal am na ma dem nekk si xaal ji bu xaal ji jeexee ma jëlaat sama saret jël sama jaay si dugg si àll bi sax li tax ñimeetuma ko osifore yi ñoo tax. waaw ñoom dañuy jàppaate. ak jamono bi daal yow li nga bëgg rek moo de ñu dimbali la ngir nga mën a wér boo wéree di nga mën a liggéey waat chauffeur. wallaahi bu ma wéroon même nii may wax ak yow nii boo ma joxoon oto bu ndaw bii nga gaare nii ma dawal dem waaye du ma si yàgg parce que feer yi ñooy jam sama tànk boo ma joxoon ñu dem léegi fu la neex waaye du ma si dul mën a yàgg ndax bu ma bësee ba la may teggiwaat mooy problème bi mën na maa bës mais teggiwaat baay jafe-jafe ndax teggiwaat bi gis nga ko nii. yëpp xaalis bi jeex des fois sama yaay danaa dugg si biir dëkk bi sax di wut ku may dimbali pour ma mën a faju ji damaa dem ba jàllale ma jànnatu Tuuba ndax paas bu métti bi ak démarche yi métti yi nga xam ne fii des fois sax lu ñu am fayee oto bi duñ ko am wala boog buñ ko amee duñ mën a faytu hôpital. Dakar gu ma ko fenn. kon yow taloo ay tabaski nii. talatu tabaski man daal na sama feer yi dañ rek feer yi daal dañuy rek baax na tabaski maanaam bu ma deewul fu fi yàlla bàyyi bu déwénee bu ma wéree naa ko def waaye man ne lii dañ. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo lii nag moo taxoon mu ñëw ci ñun sàkku ci ñun ne ñu kat nañ ko dimbali ngir mu faju yéen nag dégg ngeen li mu wax koo xamante ni ndeysaan bëgg daan doole moo taxoon mu jaay toolam ngir jëndi oto waaye ndekete yow nag oto boobu nag ñii la ko yàlla tuddee gis nag yàlla ay mbiram nañ ko bàyyee moom yàlla moo xam lan mooy xew suba waaw yàlla moom rek moo xam lu xew suba te am benn arab bu ne wa yafalu fi mulkihi ma yasha gis nga yàlla nguuram bi lu ko neex la ciy def amaana yow yaa ngi programme nga ni man damay liggéey damay daan doole mais loolu nga jënd ci ngay am tolof waaye daal na xam ne nag moom Mame Mor Sarr yàlla gëmmul nelawul lu mu def ci jàmm rek moom moo gën te ñun ñëpp nag lu ñu bëgg moo di rek mu jóg ci jàmm waaye daal mbokk yi comme que nag àgg na fii macha allah di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ndax nag lii yombul te itam nag won ngeen kat lii
maanaam yenn saa ni la ne la allo numéro bi moom mooy numéro barkeelu bi mu ko pene sama tur sax bëgg moom feeñ ci mu dugal. kon nag mbokk yi macha allah seen dërëm ak seen ñaar dërëm te nag sant bu baax a baax nag ki ñu naan Adama Ndiaye ndax moom moo filmé émission bi ndax bu ngeen xoolee biir Kes Info am na vidéo bu nekk bu duggoon vendredi passé waa ji mu ngoog ak bekkeem moom Adama Ndiaye nag di technicien Kes Info moom moo maanaam fexe daal ba dox yooyu yëpp ba mu sotti ba yi am te nag itam sax incha allah taala moom boobu ba léegi ku envoyé dama koy capturer ne ko Ada bindal lii am na ku dugal nangam ndax rek dañu naan travail d'équipe waaw amaana rek ñun dañ ngeen di dégg mais travail d'équipe la ndax Ada lu dugg dañ koy nekkat Ada lii moo dugg bindal nangam pour ñu mën a xam fu ñu yem ba ëllëg ci biir ku ñëwoon kat nañu kat mbiri fu mu toll kat ñu ne ko mbir yaa ngi nangam ak nangam ndax itam nag nit bu jëlee dërëmam am fu mu ko dugal nag bëgg na ëllëg ci biir kat mu nekk lu transparent kon yàlla na yàlla fay leen am na sax depuis démb ba léegi ñeneen ñi ñu message ci ay cas waaye daal wax dëgg fa yàlla daal ku ne xam ne ni jamono neexul te nag yenn saa yi itam duñu bëgg itam nag di sonal nit ñi ci nangam ak nangam waaye daal peut-être daal dinañ porter volontaire daal weer bu nekk au moins ñu xool benn cas bu xam te ne daal jar naa dimbali ñu jaamu ci yàlla ñun ñëpp ndax itam nag loolu rek lañ fi am amaana am na ñoo xamante ni yor nañ seen alal bëgg nañ fuñ ko dugal ci te jaamu ci yàlla te ñu xam fuñ ko jaarale kon nag lii occasion la mbokk yi pour def lu baax ndax nag man amila saadan fan nafsi nit loo waay def sa bopp rek te nag bu ko def ngir ñun ñuy wax wala ngir xibaar yi leer na neex na déedéet nañ ko def rek ngir yàlla nag loo ko lebal mu fay la ko waaw te nag macha allah suñu mag ñu baax ñëpp képp kenn ci ñoom am na loo xam ne daal te jikat yaa ngi ko doon dundee ci mbirum social nag daa baax kon daal lépp rek yéen la te mérite bi yéen ko moom ñun amaana wax rek lañ ci am waaw amaana sax ñun liñ ko dugal li ngeen ci dugal moo ci ëpp fuuf waaw waaye daal nit ku nekk rek bu xéewal ñëwee ku ci nekk da nga ci itam jaamu yàlla même bu dee dërëm sax kat nga def ko ci ndax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu biñ ko waxee njëriñ bi nekk ci maanaam joxe mu dem ba koy dàqantele ci gàmm mu ne fa man yu azimu mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xadan waaw kon xam nga kon yooyu yu mel noonu ay xéewal la yoo xam te ne kat tey kat yooyu nit ki mi ngi koy daal di am di ko def saa su nekk kon nañu bàyyi xel di dimbalante di yëkkati suñu alal tamit di ko def ci lu baax ndax ëllëg rek moo tax lu ko waay def rek nga ni lii kat dama ko jaamu yàlla ci sama njaboot yàlla mën na la ko fay mbokk yi kon encore une fois mën ngeen di way bu ngeen amati ay faits divers di ko envoyé ci 77 618 62 08 ngir dégguñu wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79 waaye itam nag ku amati cas yu mel ni daal ñun du ñoo ko jël directement ndax itam liggéey bu ne rek dañuy bëgg mu am transparence il faut que ngeen jokkoo ak Adama Ndiaye bu ko defee moom incha allahu taala bu ko defee moom ngeen di jaar numéro mooy 77 061 91 20 yooyu nag pour yenn cas yu mel nii la waaye bu dee seen ay faits divers ak yooyu mën ngeen ñu ko envoyé ndax lépp rek dañuy naan àdduna lépp rek waxtaan la ndax wa shaawirhum fil amri nit ñi dañuy diisoo te nag wax dëgg fa ñun bëgguñ tëb rek itam nag jëlee initiative déedéet il faut que lu xewati rek ñu laaj ko équipe Kes Info ñu xool ba xam lii jar na duggal ñu waxtaan ci. moo tax nag donc kon moom daal bis ni ki tey moom Adama Ndiaye numéro 77 061 91 20 en cas sociaux yu mel ni daal bëgg leen directement rek ngeen jaar ci moom bu leen sax jaar ci ñun waaye daal lu dem daal ci ay faits divers comme ni ngeen ko tàmmee di am bis bu nekk rek itam mën ngeen ko jaarale ci numéro bu ko defee ñu jàllale ko mbokk yi kon daal encore une fois sant nañ leen gërëm nañ leen dimanche nag incha allahu taala li yàlla def ñu am ko dinañ ko yóbbu ci moom waaye di ngeen moom mii di Mamor Sarr li mu wax rek situation am ku def ci nag yàlla rek nga defal macha allah waaye daal sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp encore une fois moom mi nga xamante ni moom moo di Mamor Sarr dina dem hôpital dinañ leen ko toppal waaye heureusement sax sëñ Abdou Salam Sall borom tetal ak jàmm moom am na yu am solo yum ci def macha allah neen daal lépp lu jëm ci ko daal maanaam ay garabam ak yooyu moom loolu depuis keroog la nekkat incha allahu taala dina def lépp lu mu mën kon sant yàlla bu baax a baax mbokk mi ngi noonu xam naa sax dañoo kontaan ba xamuñ sax fu ñuy jaar
ndax sax ñu ngi bëgg lim tur yëpp pour nuyu leen waaye daal yàlla xam daal waaye jàpp leen nga nag mbokk yi tey moom suñu xol dafa sedd dañoo kontaan yiw bi nag yàlla ñu ko yàlla boole ñu ñëpp nag jaaree fii rek neexal Sénégal ñu ànd doon benn ndax lii rek moo fi am ñi joxe kenn xamul ba xam diw nii la diw fii la far diw kii la gëm déedéet ñun ñëpp a joxe ngir daal di koy dimbali mu wér kon loolu moo am solo Sénégal maanaam bu ko nekk xooloon fa nga dëkk xool koo tane dimbali ko yaakaar naa lu bëri dina saafaraw kon daal encore une fois lii moo nekkoon tey seen fait divers waaye nag bala maa tëj ni moo ko defee bis bu nekk rek ndax itam nag wax dëgg fa yàlla ni ngeen ñu jàppee ñun itam dañu nekk kat yéen itam ñun noonu lañ leen jàppee nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi Adja su koy Diouf ziar ko bu baax a baax macha allah moom njabootam yëpp di ko ziar di ko jox wàccuwaayam noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyoo bu baax a baax nag itam nag ka nga xamante ni moom moo di Alaaji Maodo Mbaye di ko ziar bu baax a baax moom itam jox wàccuwaayam bu wér nuyu itam bu baax a baax suñu papa Alaaji Cheikh Thiam ziar ko bu baax a baax moom njabootam yëpp depuis Italie di leen ziar bu baax a baax macha allah nuyu tamit bu baax a baax mbokk yi Oustaz Medoune Diop di ko am taxawaay macha allah moom itam di ko ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla ko yàlla sàmm moom itam fa mu nekk ndax itam mu ngi def liggéey bu am solo ci jàngal waa diaspora bi macha allah ak itam di leen dimbali moom tamit ziar nañ ko bu baax a baax mbokk yi ñu tam bu baax a baax Ibrahima Gueye bëgg fàllu sama xarit sama soppe moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax depuis Italie di ko ziar bu baax a baax Serigne As Diop bu Serigne Moussa Alamin moom itam ñu ngi ko nuyu bu wér macha allah waaye itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax tamit jaata laa di sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu tamit Adja Mada Diop sama yaay bopp moom itam depuis Thiès quartier Mbour 1 ak madame Gaye borom kër Yaaka di Evans soxna Aïssatou Kane di ko nuyu bu baax a baax nuyu itam bu baax a baax ak soxna Adji Ambi leen jamono bi moom itam mu ngi ca Makkatal Mukarrama dem aji ak mboolem koo xam te ne dafa aji rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah ngeen bañ ñoo fàtte waaw ngeen bañ ñoo fàtte ndax itam la Alaaji Abdou waxoon ne daarul habibi qulubuna tahwaha waaw la ko daan woy lu bëree bëri bind ko sax waaye daf ko bëggoon di ko woy daarul habibi qulubuna tahwaha mu di maanaam muy fàttaliku dëkkuwaay boobu macha allah kon mbokk yi nuyu leen bu baax a baax ci aj ba ngeen nekk macha allah waaye tamit nuyu bu baax a baax Alaaji Abdou Mbaye borom Ndakaaru Njaay sama jumul mu ngi ca caaro di ko ziar bu baax a baax macha allah nuyu tamit bu baax a baax Abdoulaye Diop depuis Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax Abdoulaye Seck borom Nimzaat maa ngi koy ziar bu baax a baax Adeline Diatta maa ngi lay ziar bu baax a baax Adja Fari Ndiaye maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Fatick Alassane Gakko maa ngi koy ziar bu baax a baax Amady Kara Sow depuis Italie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax soxna Aminata Dieng depuis Maroc ak Hadj Modou Mbaye maa ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan ak itam Souleymane Gissé maa ngi koy ziar soxna Awa Huna Chirou moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah Babacar Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax Bilal Sey Barñi maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax Boubacar Diallo maa ngi lay ziar Boubacar Sow soxna Ndeye Diallo moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Chérif Alhassane Salman Haydara di seetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci États-Unis moom itam di fa amal liggéey bu am solo di fa liggéeyal maamam moom itam ndeysaan mu ngi ñuy bàyyi xel bis bu nekk ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ndax itam nag moom gis nañu nim ñu bàyyi xel Chérif Salman waaw di ko nuyu bu baax a baax macha allah Cheikh Tidiane Mané yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax Kumba Diop bu sëñ Babacar Si maa ngi koy ziar bu baax a baax ak Kumba Kan maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah moom itam tamit ñu dem bu baax a baax El Hadj Mamadou Soumaré sama papa moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax El Hadj Kayre Elimane Sarr moom itam sama goro maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Italie Ibrahima Mboup Suisse yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax ñu itam bu baax a baax Ibrahima Thiam depuis Italie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ñu itam bu baax a baax Ibrahima Diop Espagne maa ngi koy ziar Idrissa Lo moom itam maa ngi koy nuyu bu wér Xaaji Ismaïla Suède maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax Ismaïla Thiam Rosso sama waaji moom itam maa ngi koy nuyu bu wér ñu itam bu baax a baax soxna Maam Jaara Bousso Canada moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah Malick Sène maa ngi lay ziar taset Mamour Gueye yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax di jërbaat Ibra Gueye Mansour Ndion Kaana yaag Pape Sène sama gaay ziar nañu bu baax a baax madame Fall moom itam depuis Zac Mbao moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax soxna Marika grande commerçante depuis fële nga xamante ni moo di ca diwaanu Ziguinchor moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah nuyu itam bu baax a baax itam ka nga xamante ni nag moom moo di Mbaye Diassé maa ngi koy nuyu bu baax a baax Adja Khady Diop Koungheul
maa ngi koy nuyu bu baax a baax Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Mor Ngom depuis Portugal moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah ak itam Mor Diop depuis Joal moom itam maa ngi koy ziar bu wér Moussa Diop numéro 1 maa ngi koy ziar bu baax a baax Moussa Diop da nga am turandoo waaw nuyu ma soxna yëpp Moussa Diop waaye tamit nuyu tamit Moussa Diop itam borom gendeer moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak itam tamit Serigne Moussa Diop depuis Kidira moom itam di ko nuyu bu baax a baax macha allah kontaan ci moom trop moom itam macha allah Moustapha Mbaye depuis Dakar moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah soxna Ndeye Badiane Vélingara yow itam maa ngi lay nuyu bu wér macha allah Ndiasse Mbengue Italie yow itam maa ngi lay ziar bu baax macha allah Omar Ndiaye Mbour yow itam maa ngi lay ziar Omar Sy Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu bu wér macha allah Ousseynou Diagana maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam Pape Gora Sey borom Thiès ma yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah yow itam bu baax a baax El Hadj Sada Sarr borom kër Thion Sarr maa ngi lay ziar Salamata Baro waaw depuis Xayre suma juróom moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Saliou borom Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Saliou Seck yow itam maa ngi lay ziar bu wér sëñ Abdou Khadir Mbacke Touba moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax di ko yàlla baaxal moom itam ndeysaan appel bi keroog ndeysaan neex nañu lool ak itam macha allah ñaax yeeg yooyu tabarakallah ziar nañu bu baax a baax sëñ Badou Sylla Kaffrine maa ngi lay ziar Thierno Seydou Nourou Kane moom itam depuis Nord Foire ñu ngi ko nuyu bu baax a baax moom itam nag di ko yàlla baaxal moom itam dañu bàyyi xel bis bu nekk nag macha allah ndax man moom ñëpp baax ci man ñëpp baax macha allah saltige Mbaye Dione moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah di koy bàyyi xel émission moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér waaye nag mbokk yi Fatima baax a baax Ali Thiam sama waa ji maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam jaareti daat maa ngi koy ziar soxna Umu Si di ko jàll bu baax a baax ndax moom ndeysaan dafa ñàkk waajuram bu góor Umu Si maa ngi lay jàll bu baax a baax ndeysaan ñàkkoon ko yëg rek moo tax déggante wuñu waaye tamit incha allah bi bu dee rek mën naa am sa numéro après mën nga ma def ci 77 618 62 08 bu ko defee itam incha allah même bu dee jar na ñu ñëw jaale la ci turu revue de presse bi yëpp nag ñu ñëw fa incha allahu taala nuyu itam bu baax a baax soxna Fatima Mbuub ñu ngi koy ziar bu baax a baax Las depuis Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah maa ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf depuis Marseille maa ngi koy ziar bu baax a baax ñu itam bu baax a baax Mbay Ndaw maa ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf Lahat Diop sama waa ji maa ngi lay ziar Fatou Samba maa ngi lay ziar bu baax jërëjëf macha allah Maodo Mangane maa ngi lay ziar bu wér merci beaucoup Moustapha Fall ziar naa la itam Aliou Sow maa ngi lay ziar amin ci ñaani amin incha allah rabbi Sadio 88 maa ngi lay ziar bu baax a baax Malick Ndaw maa ngi lay ziar Pape Cissé Pape maa ngi lay ziar bu baax a baax Ousmane Diop Kevin Massé sama papa moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax merci beaucoup jërëjëf Awa Nachir moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax merci beaucoup soxna kii di Ali Dia maa ngi koy nuyu bu baax moom itam Awa Ndaw borom kër yi jaar daat Umu Si waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah Aïssatou Si itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama jigéen bopp moom itam dama gis ay commentaire am ziar naa la bu baax a baax Cheikh Dieye Gadou Thier Moussa Thiel yow itam nuyu naa la bu baax a baax Mamadou Sankare merci beaucoup ziar naa la yow itam Saliou Ndiaye merci beaucoup jërëjëf yow itam Souleymane Camara suñu fidèle internet moom itam ñu ngi ko nuyu bu baax a baax Koumba Kane maa ngi lay ziar bu baax a baax Abdoulaye Diop merci beaucoup Jean-Pierre waaw Jean-Pierre xayaa kii kan la Jean-Pierre xiyaa Sinti Désiré moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah jërëjëf Dior Teeg 7TV yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax Modou Ndaw yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax kër Basine ak itam kii di Aminata Diop sama yaay bopp moom itam depuis Paris maa ngi koy nuyu bu baax a baax kon daal mbokk yi mu ngi noonu lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse ànd ko ñun waaye tamit ñu amal leen daal compte rendu waaye daal xam ni nga daal bis ni ki tey kaawu Mame Mor itam incha allah féete na boor lépp mat na dimanche incha allah taala ñu yóbbul ko